àllarba ji mujj ci weeru safar ñu koy tudde àllarbay kare. Sëriñ Tuuba indi na ci téeréem bi tudd bughiyatu kulli muslim wax ne lenn ci waroom xam-xam yi wax nañu ne bis boobu ci at mu ne lim bu baree bari ci ay balaa dana ci wàcc. daañu wax ne dana toll ci 300 junni balaa ak 20 junni nga xam ne mooy doon bis bi gën a jafe ci at mi. ne ñu ne ku ci julli 4 rakka bu ne mu jàng fatiha benn yoon ak inna a'taynaaka al kawsar saar wi 10 yoon ak juróom-ñaar muy 17 fois. jàng suratul ixlaas 7 yoon, falaqi ak naasi lu ci ne benn yoon, maanaam rakk yëpp loolu la ciy jàng. fatiha benn yoon, inna a'taynaaka al kawsar 10 yoon ak juróom-ñaar, lixlaas 7 yoon, falaqi ak naasi lu ci ne benn yoon. bu sëlmalee mu jàng ñaan gi ñuy wax yàlla dana ko musal ci balaay moomale at ci at moomu. ñaan gi moo nekk noonu, moo tàmbali allahumma ya shadid al quwa wa ya shadid al mihaal ya azizu ya man dallat li izzatika jamiu xalqi ikfini charra jamii xalqi nga topp ko ba ca wa xasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin xayri xalqi wa ala alihi wa ashaabi ajmain. ñaan gi guddut, benn yoon lañ koy jàng gannaaw bu 4 rakka yi matee.